taw bi moom moomay Idrissa Seck ani ban moo waxal génn bi gannaaw sax ba nga xamante ni conseil constitutionnel daal di day dëggal ndamu ba njiitu réew mi Macky Sall ci woote ba njiitu réew yi nga xamante ni génn nañ ko moom Idrissa Seck amal ak génn bu njëkk ñi ngi jëm bu yëg ci ay kàddu cantal na askan bi nga xamante ni jàppale nañ ko ci woti waaye itam di sàkk ñu bàyyi ñenn ci ñege la ñaaleem ak moom moo di Khalifa Babacar Sall ci ñu gaawee ñu ci toppee moom bi dañ ci toftal xibaar yi biti réew yi ak soxna Ndeye Fatou itam toftal ci xibaaru tàggat yaram yi ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Senghor ku ci toppee xibaar yi bu mbokk yi ñu daal di ñaanalante fi mu doon li gën a fës ci boppu xibaar yi jëndee fi mu fàcce bi jëmoo baat bi di leen jaajëfal teg xam na tey ñu célébrer journée mondiale du d'habitude su ñuy amee dañuy def ay dépistage dañuy def également ay communication daaw def nañu dépistage mais ren jii dañuy wax ne dañuy gën a def communication pour gën a wax ak population bi parce que dépistage bi dëgg lu baax la mais aussi nga wax nit ñi ñëpp xam moom yaakaar naa moom gën a baax léegi ci ren jii le slogan bi ñu jël ci wàllu feebar roñoo bi dañ ne nit ku ne na am jàmm roñoo maanaam la fête la bonne santé pour tous et partout maanaam fa nga nekk xibaar yi ci RMK li tax ñu am jafe-jafe ci lu bëri def naa ci de xibaar yi laa def ci RMK FM 93 ci gën a bëri feebar su doon tàmbali nit ñi du ci xam dara maanaam du ñu xam ne kii am na feebar parce que li ñuy maanaam li ñuy wax li ñuy firndeel ne kii feebar roñoo la am en général loolu parfois mën na nekk ci feebar yeneen ñi feebar mais ñi am feebar roñoo aussi am na ci ñoo xam ne c'est vrai bëriwul mais am na ci ñoo xam ne dañuy am yaram yu am na ci ñoo xam ne aussi am tension boo xam ne dafay yéeg a teewaat am na ci ñoo xam ne dañuy génnee deret ci seen i saw am na ci ñoo xam ne dañuy génnee li ñuy naan protéine ci seen i saw am na ci ñoo xam ne aussi dañuy par exemple su dee xale yi am na ci ñoo xam ne dañuy sawlal ba ëpp juróom-benni at donc ñooñu ñëpp mën nañu xalaat ne kii xam naa feebar roñoo la war a am waaye amul signe bu wane ne lii kii nii réellement lii feebar roñoo la léegi nag loolu moom peut-être pour ñu mën ko xam il faut que ñuy def am ay analyse maanaam su demee hôpital mën nañu def analyse bu mel ni créatinine bi wala ñu def rapport sur créat pour xam ne wala ñu def sax ballette urinaire su dee poste santé yu gën a sori yoon mën nañu def ballette urinaire pour ñu xam ndax kii am na feebar roñoo waaw wala déet gannaaw feebar roñoo feebar boo xam ne parfois am na lu ñuy firndeel ne kii am na feebar roñoo feebar boo xam ne aussi soo ko amee dafa diis ci nga xam ne ci ki nga xam ne moom mooy kii faju mais diis na aussi ci ki nga xam ne ñoom moom mooy entourage am léegi looloo tax te diis na aussi maanaam ci wàllum xel mi parce que nit ki xelam du dal diis na aussi ci wàllum économiquement parce que nit ki mën na maanaam dafa laaj xaalis bu bëri léegi nag gannaaw bi fagaru bi ñooñu doon bokk ci docteur Adama Camara Yanti doon chef de service bu néphrologie bu l'hôpital régional Niassane la ci programme boobu ngeen def lu jëm ci wàllu bëccëg jagleel xeer feebar bu jëm ci wàllu rayon moom kii benn ku la ñuy jox war ko juróom benn simili suñu xabaar yi ci RMK FM di wéy di ba tey xabaar yi bokk yi wax ni jëm ci wàllu politique comme ko jógewoon sa doxte xabaar yi ak njiitalu réew mi di candidat yoo xamante sax ci wàllu ci ñëw génn di sa Seck moom di Ndama Kajoor doomu Thiès ñu dugg ba tey ñu deuxième tour di jàpp ñu am ko léegi ci noonu rek daal di lay amal ñu dégg gannaaw si sax ba nga xamante ni conseil constitutionnel daal di ñuy dëggal ndam jiitu réew mi di Macky Sall moom di sa Seck daal di lay amal dégg conférence de presse jàkkaarloo taskatu xibaar yi ñu teel kàddu ca ngeen gërëm jëmale ko ci askan bi nga xamante ni ñoom ñoo ko woote waaye itam di sàkk lu jëm ci wàllu changement yeeg yu mel ñu teew rek kàddu gi ci sa Seck ci foofu. mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo sant leen bu baax gërëm leen suñu ndaje tay bi dafa tënk woon rek ci ñetti ponk yooyu ma wax ponk bu njëkk bi mooy
dal ci seen def génnal nga dugal warugar di leen war lépp def nañ ko ci génnal nga wàllu dugal taxawaay ak ci wàllu pas-pas wane nañu yëpp ne changement la ñu bëgg feeñal jox nañu yëpp ndam lu kenn laam-laam ndam loo xam ne nag ñi fi nekk dañoo taxaw ci foqanti ko ci kaw mar ak ci bayu toujours deretu Sénégal déggu leen benn yëngu-yëngu bu bàyyi ko ci taxawal ak ci pas-pas dinañu ko doxal bokk ko diisoo bokk ko taxawal pour que li nga xam ne li peuple sénégalais am na ko ci wàllu démocratie am na ko ci wàllu tabax réew moo xam ne ci coalition bi yëpp peuple sénégalais yëpp bàyyiwul kenn ku ci nekk la nga def ci effort la nga def ci sacrifice yi nga xam ni ay jàmbur lañu sax loo xam ni seeni ko ne amuñ ko benn yoon loolu ñëpp amee nañu leen di gërëm bu baax suñu jigéen ñi ak jeunesse bi. ñii doon bu doon rek kàddu gi cant ak ngërëm jógee ci ki nga xamante ni moom moo di Ndamal Kajoor ceeb boobu di Idrissa Seck moom ne sax ci ay mbéyam la ñu desandi ba tey ne yoon muy wax ci lépp lu jëm ci teg loxo yi nga xamante ni ñu koy def ñenn ci ay jegeñaaleem bokk ci parti Rewmi waaye itam moom Idrissa Seck mi ngi biral ba tey di wax ci lu jëm ci wàllum Khalifa Babacar Sall di sàkku ci ni ngir gaawee parti Rewmi ñu toll tey ay kàddu Idrissa Seck ci micro RFM di ñaawlu itam dundu xataal bi nga xam ni dundu xataal lañu leen jàpp ci ñoo xam ne ñii defuñu woon lu dul feeñal seen métti ak seen naqar ci li nga xam ne lii fokkal nañu seen ndam di wax ne am na ba tey ci ñoom ñoo xam ni ñoo ngi ci kaso yi ñuy wax ne loolu lañu leen bàyyi ci li ñu gën a gàtt te ñoo ngi exiger ñu libéré ko ci ñu gën a gaaw di wax ni lépp loo xam ne lii aar suñu démocratie aar suñu réew ba nga xam ni cër bi ko yàlla joxoon ci àddina bi ci wàllu démocratie ak ci wàllu avancement àddina bi yëpp nawoon nañu ko te lii xew ci Sénégal nekk république bu kenn mënu la nag loolu boobu cër suñu réew amaat ko wax ni itam coalition bi ngi defar livre blanc boo xam ni dana ci xayma feeñal ci lépp li nga xam ne bii ay ñaawteef la ak ay pexe foqal ci nguur ñi bañ a def li nga xam ne bii moom la di wax ne daal ñoo ngi yeesal suñu pas-pas yeesal waaye ma jëlaat par exemple ciseau d'or benn ñaar ay am seen entreprise yow ñu fi tey suñu moda suñu moda ci ñaar ñu def entreprise te ñu ci dem ci ñaar gis ay dem leen fay ba état signé ak ñoom ñi nga xam ne ñi nga xam ne ko jël si nga xam ne si nekk suñu askan bi ñu def ci état xam ne am solo la ñu mooy sax mooy day def li nga xam ne moom moo nekk day métier bi béykat yi maanaam day jël tàggat leen si wàllu maçon tàggat leen si wàllu électrification li nga xam ne mooy solaire dégg tàggat leen si affaire foire yi ak li nga xam ne pavage yi nga xam ne ñu koy def si mbedd yi alhamdulilah commune de Kaolack bokk na si am na 150 jeunes yoo xam ne war nañ formé si les métiers du bâtiment travaux publics su ngeen ñëw tam ñu mën a teg seen entreprise réussir parce que sax soo bëgg si ñaar ñu rek war na réussir si métier bi su ko defee ëllëg nga mën a yor sa kër jàppale seen wéy jàppale seen askan jàppale Sénégal parce que Sénégal mën a jëm kanam. mi ngi noonu mbokk yi ci biir daal sax dañuy dese bi ñeel bàyyi ba jàng ñenn ci ndongo yi fële sa ci wàllu daara yeeg école yeeg yu ni mel ñoom ñooñu sax di ko def li nu mel ak di leen moo ko waxal bi de yoon askanu Kaolack di joxoñ baaxaam tuuma waajur yi dem bay wax sax ne du chef gi waaye itam ñàkk préparé waajur yi moom moo tax ba ndongo yi di bàyyi jàng teel ci wàllu école yeeg yu ni mel waaye itam ñàkk gis-gisu état ñeel ak révision bu mucc ayib ci ëllëgu ndongo yi dañuy teewlu kàddu askan bi ba tey ci micro yow sa doole bu bëriwul tey sa njaboot mu dem bàyyi ko ku mënul fayal ko ku mu leneen lu muy def fekkee ne koo xam ne pour ngaa fayal sa njaboot ñu jiwaat ko keneen bi ko dàqee bi tey wala amul moyen pour jàng nga rek ji noonu boo amee xaar ñu bàyyi ko bu taxawal ko ko bu jàng doomu aadama moom da ngaa war a di parce que boo liggéeyee tamit sa njaboot mu ngi xool ci yow bi day liggéey ak ñun ñu mën di yow ko mais yow tamit yow mi nga xam ne yaa ndax yàlla lay wéy ko demee seen njaboot bi dañuy am jom pour ñu mën a ci yow bu ñu xoolee fekkee ne dañu am jom xool ci yow ak lu mu ci métti nag
pourtant élément bi moo jàll élément bi xibaaru biti réew yi dañ koy dooree ca diwaanu Nigéria gannaaw ba benn moom daanoo ca diwaanu Lagos toll ci juróom-ñetti nit ñu sa ñàkk seeni bakkan ci àllarba ba yemoo fan ak ñett ci weeru mars ñuy xamle ne sécurité sax jéem nañ lépp ngir génne ña fa nekk waaye loolee ta antu mu amee woon ci quartier populaire nekkee ci capitale économique Nigéria ci biir liñ boobu sax ñu doon na nemmeeku lu toll ci fukki nit yi immeuble bi daan woon seen kaw ñu amoon ci ay xale yu bëri bu ñu sukkandikoo si ñoom nag ñuy xam ne benn bulldozer moo doon jéem ngir yombalal liggéey bi ñii di sécurité yi ñuy wéyal xibaaru ci réew yi ca diwaanu Kenya wax ci ñu soxal ndaje bi njiit bu français yi doon na am ak seen homologue bu RDC Emmanuel Macron ak Félix Tshisekedi nañu amal yi ndaje ak seen homologue yi nekkee ci diwaanu Kenya ñoom ñi sax ñuy xam ne mujj nañu bokk weer di ki àllarba doon yemoo ko fukki fan ak ñett ci weeru mars ci diwaanu Nairobi mu doonoon ndaje bu sax mu doon waaye ñoom ñi sax dañoo bëggoon lu leen jëmale kanam ñu jeexale xibaaru ci réew yi ca diwaanu Algérie moom nag ajadiwut élection yooyu de ngir des si boobu bécc mu ndaw réewu Algérie laaj bi ñu teg nag mooy ana lan mooy xew ci réewu Algérie gannaaw bu Abdel Aziz Bouteflika non su fekkoon fii la nekk garaaw candidature boobu fii kii bi day massa yooyu ajadi ba jëmi jamono vice président bu yees bi di Ramtan Lamara moom nag moo jéem ngir tontu boobu les questions ni ci àllarba yi ñu weesu ci benn rajo bi ñuy tuddee rajo nationale bu bu Algérie ci Abdel Aziz Bouteflika ajandi wut élection yooyu léegi ngir mën a des si boobu pénc mu ndaw réew Niger waaye dafa xam gannaaw ko moom xamee ne boobu scrutin dafa nar a jur ak coow ci askan nga féete ca diwaanu Algérie yi ni mel moo tax moom ji ci Abdel Aziz Bouteflika daal di ajandi élection yooyu léegi ci la ngeen jëf mbokk yi li ko fi jotoon a usati si xibaaru bi ci réew yi mi ngi doon day Alifa ca nga ñëw na ci lépp lu jëm ci xibaar yi ci réew yi nga xamante ni yaa ngi ko doon tukki la mbokk yi bu ñu paree ci xibaar yi ci réew yi ñu soog a ci xibaar yi tàggat yaram yi. mi ngi doon waxtu jub na ñeel xibaaru tàggat yaram yi ñu fas yéene si suuf di ci ànd ak Abdoulaye Sénégal. bismillah xibaaru tàggat yaram dañ koy doore ak Ligue 1 sénégalaise waxtu bi soxal résultat fukk ak benn journée bi ajandi génération foot daal di ne prévoir écart wala sax gën a dëgëral photo yi leader am gannaaw boobu daane kii di waa Jaraaf ñaari bal ci benn naka noonu déggee ñu si fare woon na sa ñetteelu place bi daal di ne yéeg rek ci ñaareelu place gannaaw boobu daw ko ci pilote ak kii di waa ñaari bal AS Pikine moom daal di ne daal di waatal si ñetteelu place bi wax si beneen huitième de finale retour Ligue des Champions Sadio Mané ak kii di Virgil van Dijk daal di ne génne retour kii di waa Bayern de Munich ñu fekk woon seen biir dëkk daan leen ñetti bal ci dara éliminé nañ sax ci day compétition yi naka noonu Barcelone mu daal di am ndam bu yàlla ci di waaye moom daan loolu yàlla ci benn loolee ci diglu yi kii di Lionel Messi jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak Europe waa Ligue bi ci final ba Real Madrid sax daan nañ dem rek dox de waate ñii di waa Gunners Arsenal bi ñu daanoon nañ ñetti ball ci benn ca ale ba woon naka noonu Chelsea ak ñii di waa Naples ñoom danañ laale ak Dinamo Kiev ak ñii di waa Salzbourg ñu nar a amal bu 22 Arsenal ak ñii di waa Rennes bu 17h55 jotee Dinamo Kiev mooy dalal ñii di waa Chelsea Salzbourg dalal ñii di waa Naples jërë ngeen jëf mbokk yi lii mooy li gën a ñu seen xibaaru tàggat yaram di ñaanal ci ndaje jàmm di ko sàmm ci yéen ba ëllëg incha allah jox la ci Abdoulaye Sénégal di la ñaanal itam kenn ko jàmm ci xibaar yi ci xibaaru tàggat yaram yooyu sax nga xamante ni moom la ñu doon jukki mbokk yi xibaaru tàggat yaram yooyu sax mooy këmbal suñu jotaayu xibaar léegi-léegi ñu jukki leen ñu fi gënoon a fës xibaar yi ak
bépp fi ñëw si àdduna wërngal këpp waaye itam Sénégal ñu taxawoon jàmm ngir rek màggal ñu tey fukki fan ak ñeent ci weeru mars bis bu jagleel lépp lu jëm ci xeex feebar yooyu nga xam ni dafay laal roño ñi ngi tey yi nag fële sa l'hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass suñu ndaw dem seeti woon docteur Adama Kama Yatin moom moomee di chef de service bu néphrologie doon àddu ci lépp lu jëm ci matuwaay yu jël ngir rek xeex yooyu la feebar ngir rek askan bi mën a am seen wér-gu-yaram ñu seetlu ci la jotaayu xibaar am ngeen ci Mouhamadou bañ ci noppee moo ngi daal di leen ci toftal politique yi ñeel génn ko bu njëkk bu Ndamal Kajoor Idrissa Seck moom moo ne sax sampul ndëndëm ci woote bi njiitu réew bi ñu wees Idrissa Seck daal di amal journée bu njëkk gannaaw conseil constitutionnel dëgg ndamu njiitu réew Macky Sall moom Idrissa Seck nag daal di jël ci ay kàddu ca teg ñu leen jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan bi ko doon jàppale ba woote yenn waaye itam di sàmm ci nguur gi ñu teggi loxo ñenn ci ay njëgiñaale yi nga xamante ni nekk nañ ci réew mi dafa jamono yi ngay daal di teggi loxo moom mooy Khalifa Ababacar Sall yi ñu bëgg a arrêté amul benn condition bañ ca noppee mbokk yi daal di leen ci toftal xibaar yi ci ak xibaar yi tàggat yaram yi nga xamante ni sax moom lañ jógalee xibaar yi ci ba ceeb yi moom la def wax si seen nekkoon ci waxukaay yi seen xarala yi Pampal Ndiaye yi leen jàll seen mbokk yi ñu leen ko ñu nas ko teew nañ ci leen ñaanal teew nañ ci jàmm ñu sàkku ci yow jërë ngeen jëf. xoolal sa bopp. Biar jeexal ko fii fii jeexagul.